بسم الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المستمعون الكرام، نحييكم ونؤنئكم ونزوركم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit ñi, gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen baalaq, di ñaan yàlla boolu jéggal ñu. nawet bi lépp luñ ci amee yàlla nañ ko jëriñu ci topp yàlla, te yàlla bu mu doon suñu mujjug nawet. mbokki jullit ñi, ba tey ñu ngi ci woon ci ngëneelal xam-xam, tolloon ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni uqdu aliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takunil xaamisu fa taaliku. mu ne xëyal nga nekk borom xam-xam, su fekkee loolu mënta am nga nekk koo xam ne bi nga masuuree nga dem jàngi xam-xam, su loolu mënta am nga daldi maanaam diglu xam-xam, su loolu mënta am nag nga sopp borom xam-xam yi, waaye bu nekk juróomeel ba mooy koo xam ne amul xam-xam, bi mu waree jàngiwul xam-xam, digluwul xam-xam, waaye dafa boole ca bañ borom xam-xam yi. mu ne lool ku ko def nag da nga mujj al. kon lool lu jara moytu la, lu jara daw la, lu mat a bàyyi xel la. balaa lool nag ñuy fàttali ne weer wi ñu nekk mu ñu koy tuddee décembre, dafa am feet goo xam ne mu ngi ci kanam, ñu koy tuddee 24 décembre. mu amaat beneen feet bu ne ca kanam, ñu koy tuddee 31 décembre. ñaari feet yëpp nag ab jullit daa war a am num ca taxawee, ndax jullit moom lépp loo xam ne yoonam nekku ca daf koo war a wan gannaaw, war koo bàyyi xel, war koo moytu. ndax ñoom lii ñuy màggal muy 24 décembre bi, ñoom dañoo gëm ne Isa ci la judd, mu yonent yàlla Isa, te ñoom dañoo gëm ne Isa doom la ci yàlla. te loolu nag tawhiid da koo daq, ndax yàlla moo ne lam yëlit walam yurat, man kat kenn juruma waaye juruma kenn. te ñoom dañoo gëm ne Isa doom la ci yàlla, am ñu gëm ne Isa ci boppam yàlla la, am ñu ne déedéet yàlla yi ñett lañ, yàlla ci boppam yàlla la, waaye Isa mii di doomam yàlla la, yaayam ji di Maryama yàlla la. kon na su boobaa ab jullit feedu yépp da koo war a wan gannaaw, waru ca feeñal ak mbégte. mooy yow mi nga xam ne yaa am doom juy jàngee ci ñoom, bàyyil xel ne feet bi du sa feet. bul ca maanaam togg benn añ wala nga cay togg benn reer wane ne tey jii moom la 24 décembre. ndax ab jullit ka pas-pasam da caa war a bàyyi xel, war koo téye mu dëgër. lépp loo xam ne mën naa yàq ab pas-pasam war na koo xam, war na koo moytu.
kon nag feet yi nga xam ne moo dañ ci kanam du feetab jullit te ñoom ña koy feetu dañoo gëm ne doomi yàlla la ñuy feetal te yàlla kat dafa dàq ne moom amul doom nga xam ne loolu ak bokkaale la te it bokk na ci guddi yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo dañoo wax ne guddi yiñ gën a mën a mooy yàlla bokk na ci mooy 24 décembre bi ak maanaam 31 décembre ba ca kanam nga xam ne ñaari feet yi ci la sàngara di gën a jar ci la njaalo di gën a tasaaroo ci ñaari bis yi ñoom noonu lañ koy feetoo kon nag loolu ab jullit da ko war a war gannaaw warta yëg ne sax feet la ndax nag ñoom ñi nga xam ne ñoo ko méngoo ñoom am nañ fulla ju toll ne feet gii ngay feetu muy tabaski mbaa feet gi ngay feetu muy korite ñoom seen yoon nekku ci duñ ko yëgal sax seen yaram kon nag ñoom am nañ fulla waaye nag jullit ñoom seen bopp ñoom ñoo daal di tasaaroo fekk ci leen seen feet ya moo waral benn chrétien doon wax ne yéen daal daa mel ne ñun suñ diini ji moo gën seen diini ji ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ni yéen feet du ngeen am ñun ñu bàyyee leen ko ñun duñ ko yëgal sax suñu yaram waaye nag ñun feet du ñam ngeen fekk si ñi xam nga ne wax na dëgg jullit ñi ñoo sàmm seeni pas-pas am ñu ci bëri ñoo xam ne na ñàkk xam yóbboo na leen ko ñu jàpp ne chrétien yi suñuy mbokk lañ te fekk chrétien doonu suñu mbokk waaye suñu dëkkandoo la loolu lu mat a bàyyi xel la te ñoom alquran da leen yéeféerloo alquran mooy laqad kafara llazina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryama wa qaala almasihu ya bani israila abdullah rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna wa mahwaahu naaru wa ma lizalimina min ansar sunu borom subhanahu wa taala da wax ci alquran ne def li ñu tuddee laamu xasam akatu tahqiq na waat naa ñi nga xam ne ñoo wax ne Isa mii di almasih li tax nañ tuddee ko almasih mooy Isa dafa bokkoon ci ay mujisaatam ay kawtiifam moom da daan raay ay gumba ñuy xool gumba goo xam ne nit da koo judduwaale nga xam ne ñuy faj gumba yëpp loolu moo leen të waaye moom yàlla mayoon na ko ci ay mujisaatam su raayee gumba rek mu dal di xool mu ne nit ñi nga xam ne ñoo wax nekk masih yi mii di Isa yàlla la xamuñ ne ñoom masih wedd na leen bu yàgg ndax masih moo ne yéen bani Israil jaamu leen yàlla te ngeen maan ragal ko te ngeen wéetal ko te ngeen xam ne mooy seen borom mooy sama borom kon moom yàlla jiñ ko jiñ génn na ci bu yàgg ñoom ñoo ko desi naan yàlla la te ngeen xam ne yéen ñi nga xam ne na koy wax képp koo xam ne bokkaale na yàlla naan Isa yàlla la wala Maryaama yàlla la su boobaa jàppal ne kon yàlla araamal la ci aljana te ëllëg sa dëkk waaye mooy safara te kenn moom laa tere dugg safara loola kon lu mat a daw la lu mat a bàyyi xel la mu di la waxaat nekk laqad kafara llazina qaalu inna allaha saalisu salaasatin wa maa min ilaahin illaa ilaahun waahidun wa in lam yantahu ammaa yaquluuna la yamassanna llazina kafaru minhum azaabun aliim afalaa yatuubuuna ila llaahi wa yastaghfiruunahu wallaahu gafuurun rahiim daal di wax na kan mooy masih mu ni leen ñi nga xam ne ba tey wedd nañ muy ñi nga xam ne jàpp ne Isa yàlla la ñoom it ay yéeféer lañ te muy chrétien yi woote ne Isa yàlla la ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom di ko feetu jàppal ne yow ak ñoom yéen a yem ndax man tashabbaha qawman fa huwa minhum yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nag képp koo xam ne yaa ngi niru aw nit jàppal ne yow ak ñoom yéen a yem kon loola lu mat a daw la lu mat a bàyyi xel la mu ne nag ñi nga xam ne wax na ne Isa mii maanaam yàlla la yàlla ñett lañ Isa ci boppam yàlla la yàlla la naka noonu tamit doom Maryaama yàlla la ñi ko wax nañ xam ne ay yéeféer lañ te lii ñu wax su fekkee arrêté wuñ ko nañu xam ne kon mbugalu mag mu ngi leen di xaar lan moo leen tere tuub dellu ci yàlla ñu jéggalu ko bàyyi wax ji nga xam ne moom la ñuy wax mu wax leen na kan mooy masih namal masih ibnu Maryama illa rasulun qad xalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam mu ni masih daal du kenn koo xam ne dëgg la yàllaa ko yónni mu bokk ci juróomi yonent yi nga xam ne ñooy ulul azmi nga xam ne yàllaa leen tànn ñi ñoo gën ñooñ ca la bokk waaye nag yonent la boo xam ne dafa am yonent yu ko jiitu woon
te kat moom ak yaayam mii di Maryam dañ daan lekk ay ñam te ku ne xam ne ne yàlla moom du lekk aw ñam kon loolu day tekki ne rek alquran weddi na leen ñi nga xam ne ñooy wax ne Isa yàlla la jàpp ne maanaam Maryam yàlla la yàlla ci boppam yàlla la mu ñetti yàlla loolu alquran dàq na ko bu yàgg te ñi koy wax daf leen tuddi ay yéeféer kon yow mi nga xam ne yaay ab jullit xamal ne lii du sa feet boo ca amee na gune goo xam ne mu ngi cay jàngit taxul maanaam nga feeñal sa feet ci moom su koy feetu nag mu mën na koo feet ci maanaam ñàkk a jàngi rek waaye nag du aajoo nga cay togg ay reer wala maanaam di ca togg ay añ loolu lu mat a daw la lu mat a bàyyi xel la kon loolu niñ ko bàyyi xel lu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax maanaam am na benn maanaam médecin boo xam ne nasaraan la woon dafa ñëwaloon benn waay bu ñu tuddee Rasid bi mu ñëwee ci Rasid di waxtaan ak Hasan ibnu Ali maanaam Ali ibnu Husayn bi muy waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne ko yéen de seen téere bi di alquran dafa am aaya bu ci nekk boo xam ne yéen a ngi wedd ne Isa du yàlla waaye seen téere bi da koo saxal mu ne ko aaya boobu ban aaya la mu ni seen téere bi dafa wax ne wa kalimatuhu alqaa ila maryama wa ruuhun minhu kàddu la goo xam ne yàlla ko sànni ci maryama te ruuhu mi di Isa minhu mu ngi bàyyi ko ci yàlla ku ne xam na ne minhu lu muy tekki mooy maanaam fi mu bàyyee koo mu ne ko loolu nag jaaxal na ma li muy nekk ab julit bi ko médecin bi waxee lii daf koo jaaxal lool waaye fekk ku ñuy tuddee Ali ibnu Husayn al-Waqid moo nga fa mu ne ko wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi jamii'an minhu lool moom lu muy tekki ndax dangaa bëgg a wax ne yàlla li mu wax ne kàddu yàlla la moom Isa moo ko sànni ci Maryam ak te ruu mii di Isa mu ngi bàyyi ko ci yàlla dangaa bëgg a wax ne yàllaa ko jur mu ne loolu lay tekki maanaam nasaraan bi loolu la gëm mu ne ko déedéet su fekkee loolu nga ko bëgg a firi kon nooy def ak aaya bii di wax ne wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi jamii'an minhu yàlla moo leen tàggatal li nekk ci asamaan si tàggatal la li nekk ci suuf si te lépp mu ngi bàyyi ko ci yàlla ndax minu ji ak minu ñoo bokk lu ñuy tekki mu ne ko nag xëy nga ma mu daal di tuub moom médecin boobu nga xam nasaraan loon daal di tuub dugg ci lislaam nga gis ne kon alquran lu yaatoo yaatu la te jëfee dégg lool li muy nekk jullit bi ko médecin bi laajee li xamatul lu muy wax waaye dafa dem seeti ku ko raw kon li nga ciy déggee mooy xam-xam kenn du jeexal lépp loo xam ne xam nga ko am na loo xam ne réer na la demal seeti ku la raw mu leer la loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne uqdu aaliman aw mutahalliman aw mustamihan aw muhibban wala takunil xaamisu fatalik gannaaw boo xamee nag yow xëyulu nekk borom xam-xam te mooy koo xam ne dafa teel a mokkal alquran teel a jàng xam-xam nga xam ne balaa muy mësoor fekk na lu bari ci xam-xam li war a xam-xam na ko kooku lañ tuddee koo xam ne dafa xëy rek am xam-xam mu ne su fekkee na xëyulu nekk borom xam-xam kon nag demal jàngi gannaaw boo xamee ne mësoor nga demal nga jàngi su fekkee nag loolu mënta am kon nag li nga dese mooy mustamian mooy déglu borom xam-xam yi lépp loo xam ne xamoo ko sa mbiram diine nga laaj leen ko ñu leeralal la ko te xam-xam moom lépp loo xam am na loo xam ne réer na la su boobaa na nga dem seeti ki nga xam ne moo ko xam mu leeralal la ko moo tax Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu maanaam bi nga xamee ne bi mu nekk ci xilaafa gi dafa amoon benn jigéen bu ko ñëwaloon benn jigéen muy maamu jigéen mi nga xam ne moo jur ndey dafa ñëw Seydina Abubakar Siddiq di ko laaj ne ko waa man lan laa war a donn sama donn daal moom lay laaj Seydina Abubakar Siddiq nu ko su fekkee ne alquran la dey alquran waxut maamu jigéen mi jur ndey muy donn demal ba ma laaj ko sahaaba yi nga gis ne moom li mu nekk amirul muminin nekk xalifa jullit ñëpp terewu tey am na masala moo xam ne jaaxal na ko mu ni daal demal ba ma laaj ko sahaaba yi ndax man su fekkee ne alquran la xool na alquran waaye ci aaya miraas amul fenn fu maamu jigéen mi jur ndey
alquran tudd ko ne daa war a donn waaye te it xaw ma ci sunna fenn foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mos naa donnaloo maam mi jigéen mi jur ndey muy donn waaye nag da nga delluwaat kër ga fa nga bàyyee ko woon su ko defee su ma ko laajee saaba yi su fekkee ñoom mos nañ koy teewee su ko defee comme ma doog a xam nu ma cay taxawee gannaaw bi nga ko laajee nag benn saa bu ñuy tuddee Muqiiratu ibnu Sobat na ko man de fekkee naa miiras moo xam ne maamu jigéen mi jur ndey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonaloo na ko suddus mooy juróom-benneelu xaaj maanaam su doon juróom-benn junni la ñu ne benn junni mooy suddus su dee juróom-benn fukki junni la ñu ne fukki junni yi mooy suddus su dee juróom-benn million la ñu ne benn million mooy suddus bi mu waxee lii nag Seydina Abubakar Siddiq ne ko waaw yow Muqiiratu ibnu Sobat ndax lii nga wax ne teewee nga miiras moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonaloo na maamu jigéen mi suddus est-ce que am nga ci seede ndax su fekkee yow kenn rek doyut fokk nga am koo xam ne da nga ànd ak moom mu saxal lii nga wax ma doog ko at bi waxee lii ba noppi nag Muhammad ibnu Maslamat al Ansaari yi daal da jóg taxaw na ko wax na dëgg man mii teewee naa miiras moo xam ne maamu jigéen mi jur ndey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donnaloo na ko ab suddus foofa nag le Seydina Abubakar Siddiq daal di wéyal miiras mi nga xam ne amul ci alquran waaye mu ngi koo sukkandikoo ci sunna kon gis nga ne Abubakar Siddiq jamono boobu képp kuy jullit ci kaw suuf mooy sa kilifa waaye terewul tey am na masala moo xam ne jaaxal na ko te mooy maamu jigéen mi jur ndey fan lay doon nekk xam nga maamu jigéen mi jur ndey su fekkee ne ndey nekkut fii lay doog a donn waaye bu fi ndey nekkee maamu jigéen mi jur ndey dootu donn ndax ndey dafay dàq maam naka noonu tamit ndey dafay dàq maamu jigéen mi jur baay maam mi jigéen mi jur baay nag jamono Sayyidna Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moom mu daal di ñëwaat na ko waa man sama dono lay laaj mu ne ko yow de su fekkee ne alquran la ñuy wax alquran waxuñ ko donn te it gisuma kenn at te mooy maamu jigéen mi jur baay léegi nag te bëgguma yokk ci téereb yàlla bi bëgguma yokk ci diine ji loo xam ne nekkutoon ci diine ji waaye daal li ma la mën a wax mooy su fekkee ñaar yéen fi dajeek muy maamu jigéen mi jur ndey ak maamu jigéen mi jur baay yéen ñaar fi dajeek ngeen bokk sudus bi su ko ci wéet yéen ñaar nag xam ne yow kenn fi nekk su ko defee nga jël sudus bi moo tax maamu jigéen mi jur ndey moo gën a foor ci wàllu donn maamu jigéen mi jur baay ndax maamu jigéen mi jur ndey su naa ko donnaloo waaye maamu jigéen mi jur baay dañ ko yéegal ca beneen maam ba looloo tax kon maanaam bu fi ndey nekkee rek ñaari maam bi kenn dootu donn gis nga kon li nga cay jàngee mooy xam-xam loo ko bëri léeg terewul maanaam dana am loo xam daf la riir moo tax Seydina Abubakar Siddiq daf koo laaj ba noppi doog a wéyal miras moomu kon nag yow mi nga xam ne yaa am loo riire ci sa diine bul tayal di ko laaj ndax kii nga xam ne tey bu fekkoon xam-xam luy doy la man nga ne doyal na xam-xam waaye terewul tey dolleeku na fii nga xam ne xamutoon nu mu cay taxawee kon lépp loo xam daf la riir si wàllu diine laajal ko la te ne mu leer la ko bul tayal te it maanaam bu rëy muy na su fekkee yow xëyul la nekk borom xam-xam gannaaw bi nga matee jàngi wala xam-xam te it dégloolu borom xam-xam yi kon nag loo war a def soppal borom xam-xam yi waaye nag juróomi moom bul ko def mukk te mooy nekk ko borom xam-xam yow jàngi wala xam-xam dégloolu borom xam-xam yi soppoo leen waaye nga leen bañ loolu kon lu mat a daw la lu mat a bàyyi xel la diggante boobu am na koy laaj ne waaw koo xam ne dafa wax soxnaam ne ko fase naa la waaye nag daroon fo mbokki julli dafa am ñett yoo xam ne ci sariya duñ ko fooyee seeni fo dëgg la waaye seeni dëgg tamit dëgg la yooya bokk na ci mooy sëy bu fekkee sa doom bu jigéen da nga jàkkaloo benn góor na ko may naa sama doom bu jigéen te foog nga ci jublowoon sëy ba fasu na yooya kenn du ko fooyee te kon nag balaa mu mën a génn ci sëy ba foog ko kuñ ko may daf ne fas naa ko mu jàpp xedd kon loolu dafa mat a bàyyi xel la
bokk ne fase bu fekkee da nga jàkkaarloo soxna ne ko fase naa la ñu ne waaye nga ne man ne dama doon fo fase ma tàbbi na lu mat a bàyyi xel la kenn du ko fooyee. naka noonu bokk na ci li ñu tuddee goreel te jamonoy jaam jamono ba jaam di am muy jaam lislaam soo masaa ne wax sama jaam goreel naa la nga ne waaye foo laa ci jubloon ñu ne goreel gi tàbbi nag kon ñett yi nañ koy bàyyi xel bu baax. may naa la sama doom bu jigéen nag bokk te danaa la ko may naa la ko mooy li nga xam ne yow yaa ko waxal sa bopp yow ñi nga xam yaay baayam na may naa la ko jàppal ne moo xam da ngay fox wala da ngay dëggal sa boobaa kon jàppal ne kii maye nga ko tey ki nga ko may mooy jëkkëram lu mat a bàyyi xel la. moo waral gis nga ñaari xale bu jigéen buy nàmp ak xale bu góor buy nàmp bàyyi xale bu jigéen bi na sama doom bu jigéen bii may naa ko xale bu góor bii nàmp jàppal ne ñaar ñi jëkkër ak jabar lañ loola kon lu mat a bàyyi xel la. te saa yow xamee ne màgg nañ xam ne kon ñoom ay jëkkër ak jabar lañ sañatuñ koo may kenn nag. loola war a ci lislaam gis nga ñaari xale yooyu su leen benn jigéen nàmpalee subaa kon ñoom ñaar seen sëy day tas day yàqu ndax ñoom ñaar léegi bokk nañ yaay bokk nañ ko leen nàmpal. moo waral si comité bi nga gis ñu tuddi leen ay layin ñoom boo juddoo tey wala ñi lay njënte ci lañ lay daal di may jëkkër nga xam ne xale bu jigéen day màgg rek gis ne kii mooy jëkkëram. waaye loolu nag jar naa taxaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ci wàllu maye ab jànq dafa waxoo ne jànq kat bu ngeen koy may na ngeen diisoo ak moom na ngeen ko laaj ndax bëgg naam bëggul su fekkee da ngeen ko laaj bëgg naam bëggul mu daal di noppi jàppal ne kon joxe na ndigal ndax jànq moom saa yow koy mayeek laaj ko bëgg nga wala bëggu la mu daal di noppi su la neexee mën ngaa maye. waaye nag mu ni su fekkee jeeg la jeeg mooy maye boppam nag tekkiwul nekk mooy maye boppam ci pas-pas waaye moom mooy seet ku mu bëgg gis ku mu bëgg mooy laa bàyyi man gis naa ko mu bëgg kee daal jàpp ne na doy na ma mën naa nekk ak moom su ko defee yow kilifa yi nga doog a mën a maye. waaye jeeg kenn du xëy rek maye ko ndax am na benn jigéen boo xam ne bi nga xamee ne bàyyam maye na ko fekkoon mu nekk jeeg dafa waaxu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko man kat dañ maa mayeek te fekk moom jeeg la waaye kiñ ma maye nag moom bëgguma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tas sëy ba kon jeeg kenn du ko maye te fekk nekkul ne moom moo gis ku mu bëgg ba ne bëgg naa ko su ko defee nag yow nga doog a mën a mayeek kon loolu lu mat a bàyyi xel la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna ci boppam yàlla da koo rëbb lépp lu nekk ci àdduna yàlla da koo rëbb lu mooy li nga xam ne mooy turu yàlla ak tudd yàlla ak la ko méng ak borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñoo jàng xam-xam ñoo rek la yàlla rëbbut maanaam lépp loo xam ne xool nga ci biir gis ca topp yàlla jàpp ne loola mooy li baax waaye lépp loo xam ne topp yàlla nekkut ci te mu nekk ci àdduna loola yàlla rëbb na ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la. waan abi umamata radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala fadlul aalami ala alhaabidi ka fadli ala adnaakum suma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu wa ala samawati wal ardi hatta namlata fi hujriha wa hatta alhuuta la yusalluna ala muhalli nnaas al xayrak jëlee nañ ci abi umamata radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ngëneelal borom xam-xam ci jaamu yàlla bi nga xam ne amul xam-xam dafa mel ni ngëneelal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gën a néew daraja ci maanaam saaba yi mu ni ki nga xam ne moo am xam-xam na xam ne kat yàlla ci boppam ak malaayika yi ak ñi nekk asamaan ak ñi nekk suuf maanaam hatta korondong bu nekk ci paxam wala jën wa nekk ci géej ñi ngi ñaanal borom xam-xam bi nga xam ne mooy xamal nit ñi xam-xam dafa mel ni imaam ñëw na lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala in uridu ila l-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh